salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV ñoo ngi fii ci Touba ci wetu jumaa ji ngeen gis jumaa ji noonu ñu jàkkaarloo ak moom ñu gis nag ndox mi bari fi lool ci fi nga xamante ne mooy mbedd mi nekk ci wetu kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké te di dugg ci marché Ocass nga xam ne la ngeen di seen ca kanam noonu mooy marché Ocass mbedd bi nga xam ne moom moo fa war a dem ci diggante marché Ocass ak jumaa ji rek ngeen gis taataay ni moom mel fii gis ngeen xale yi noonu ci biir ndox mi ngir traversé nga xam ne ni daanaka mën nga wax ne déeg la rek boo xamee ne yéeme na lool ci bariwaayu ndox mi ci diggante bi te lu fi yàgg di am la dañu xamul nag ndax defar gi ñuy defar yenn barab yi ci Touba ba dootuñu taa dafa yegseegul fii wala lan moo ko waral waaye ñoo gisandoo ndox mi nii daal bariwaayu ndox mi ak jege gi mu jege jumaa ji nga xamee ne lii moom ci biir dëkk bi la nekk du lu ñuy nattamle ndaxte mën nga jël ndox mi sax jëlaale jumaa ji boo xoolee nii jumaa ji ñoo ngi koy am noonu sororu Lamp Fall bi moom la ñu jàkkaarloo noonu ngeen gis ndox mi nii nga xamee ne defe naa fu ñuy mën a defar ci dëkk bi yeyoo na ko waaye fii nga xamee ne dafa sës rek ci jumaa ji it amul fu ko gën a yeyoo ñu daal di koy taxawu ngir ndox mi daal di fiy jóge ndaxte doy na waar te màggal gi ñëpp xam nañu ne li ci des bareetul te am na nu muy demee taw yi mën naa yegg ca màggal ga te lu mel nii nga xam ne dafa sës ci jumaa ji te ku ne jumaa ji ne ziyaar nga xamante si ne fi la mbokk taaliba yëpp di dajee si ci màggal gi bu fekkente ne lu mel nii am na fi mën naa indi ay gàllankoor lool ci li nga xamante si ne mooy ziyaar yi wala mën na yàqal nit ñi comme ni ñu leen ko waxee woon gis ngeen xale yi ñoom def nañ ko ab déeg ndaxte dañuy daal di dugg ci biir di def séerum sangu gis ngeen fële ca kanam ñoo ngi gis xale yi noonu ngeen gis ko ñu sumé ko tuuti ngeen xool ngeen gis xale yi ñooñu foofu di sumb xam ma sumb lañ koy wax ñoom ñooñu foofu di sangu ci ndox mi nga xamee ne mënuñoo wax sax lan moo nekk ci biir ndaxte bayaal boo xamante si ne ay tàll ak lu nekk dañ fiy jaar di jàll bu am ndox dajee foofa ay xale dugg ba di ci sangu loolu mën na leen a indi sax jàngoro joo xam ne kenn xamul lan la mën a jur ëllëg ci ñoom moo tax lu mel nii daal di ciy taxaw mu jóge fi doon na lu am solo lool xam nañ ne jële ndox ci biir dëkk bi du lu yomb waaye luñ war a gën a taxaw la li jege jumaa ji moom warul xaar fépp a mën a xaar defe naa bu xaar day am waaye li jege jumaa ji nga xam ne dafa sës ci jumaa ji nii jumaa jaa ngi nii nga xam ne daf ci sës rek moom diggante boobu moom bokkut ci yi nga xamee ne ñoo war a xaar bu fekkee xaar dafa war a am ci li nga xam ne moom moo am fii ndaxte nii xale yi jëlee ndox mi di jàll nii am na ay mag yi nga xamee ne ñoom itam dañuy ñëw ba fii duñ am choix dañuy obligé daal di xuus ci biir ndox mi jàll ngir mën a dem ca marché Ocass am na it peut-être ñoo xamee ne buñ ci waree dem jumaa ja buñ yegsee fii dañuy obligé xuus rawatina ñi nga xamee ne dañ fi am ay place di fi liggéey waaye tamit ñi nga xamee ne dañ fi dëkke ndaxte boo xoolee borom place yi nga xamee ne ñoom lañ jàkkaarloon nii ñoom amuñu choix forcément bu ñu bëggee ubbi dañuy jaar ci biir ndox mi kon ñooña amuñu choix wu bañ a jaar ci ndox mi bu dee xale yi moom xam ngeen ne xale ak fo ñoo ànd te it xamuñu fan lañ war a foowe ak fu ñu warut a foowe moo tax ñoom gis nga nii ndox mi dañ koy daal di def seen fowukaay ngeen seen leen noonu ci biir ndox mi ñoom ñu daal di tàmbali di def ay sang ndaxte xam naa dañuy namm ndox dëkk biir Bawal xam nga amoo géej ak yu ni mel boo gisee ci télé bi wala ci yenn yi rek gaa ñi sangu ci géej gi ak génn lu mel nii bu la dikkalee da nga ciy daal di profité ndaxte ñun ñëpp ay xale lañ te jaar nañ ci mu taw ñu daal di daw dem àll ba ngir dugg ci géej bi
di fa kii sangoom yi mel loolu lu yàgg am ci xale la te peut-être sax yi nekk ci àll bi mën naa am mooy gën a mooy gën a dal xel daal mooy gën a dal xel ci wàllum yenn feebar yi nga xamee ne peut-être bu dee ci dëkk bi nii boo xoolee dafay bëri ay mbalit te mbalit ku ko wax xam nga da nga wax yenn tawat yi nga xamante si ne mën naa nekk ci biir mbalit waaw moo tax ma jàpp ne peut-être ndoxu àll bi sax mën naa gën a moins danger que ndox bi nga xamee ne moom ci biir dëkk bi ndaxte yenn mbalit yi nga xamee ne ndox mi daf koy àndaaleel te mu jóge ci yenn kër yi parfois nga xam ne da koy génne ci bitti mbedd yeeg yooyu peut-être mën naa jaxasoo ci biir ndox mi te loola mën naa andi xale yi ay tawat kon daal lii moom lañ ñëwoon dinañ fi doxantu si ci ngoon gi ngir wan ko mbokk yi nga xamee ne ñooy am safoo di ñu topp ci Askanwi TV ñu daal di koy gisandoo xam ne fii ci Touba ci wetu jumaa ji la lu mel ni am na fi te lu ñu war a daal di taxaw la surtout que màggal gi nga xamee ne ñëpp xam nañ ne waajtaay bi ñoo ngi ci bu baax a baax te lee mu yegg si ndaxte màggalu Touba moom bu ñu demee ba naan ñaari weer ak benn weer moo ca des daanaka da ngay daal di wax ne màggal ga yegg si na loolu nag kon bu fekkente ne daf ñoo nar a fekkaat ci biir taw jar naa bàyyi xel bu baax diggante bi daal moom dama xamut ban solution lañ ciy def ndax bu fekkee dafa mel ni ci màggal gi dañuy obligé baare ko pour ma maanaam du ay gaañu bañ ci am ñenn ndaxte lu mel ni bu ci amee peut-être mën naa andi ay dégâts moo tax lu ñu war a daal di taxaw la xool solution buñ ciy def ndax dañ koy baare bu màggal gi jubsee te mu nar a mel nii wala lan waaye ndox mi daal bari na lool ndaxte boo leen xoolee xale yooyu nga xam ne ñoo ngi ci biir ndox mi ca biir a biir ñoom daanaka dañuy dugg bu taxawee seen tànk yi dafay daal di jeex waaw kon loolu day wane ne ndox mi bari na fi lool te war kàll te daa yaatu moom yaatu na fi lool ci diggante bi kon mbokk yi xam naa dañuy daal di doxantu rek comme tey dañu ne dañuy doxantu dugg ci dëkk bi wane yenn barab yi nga xamee ne ndox mi xaw na faa bari ñu jël ci ay jàngat par rapport ak màggal gi ñëw ñu daal di doxantu jàll ci beneen barab bii ñu nekkoon nii nag mooy ci wetu jumaa ji ci diggante mbedd bi nga xamee ne moom moo nekk kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ndaxte kër gii maanaam kër gii ñu jàkkaarlool ngeen gis ko ni mu di miir bii ngeen di gis mooy kër Serigne Abdoul Ahad gi waaw moom moo nekk nii ngeen gis lii mooy li nga xam ne mooy mbedd bi dem ca marché Ocass direct waaw marché Ocass moo nekk noonu la ca kanam ngeen gis ko noonu ñu sumé ko ngeen xool waaw oto boobu ba la ngeen gis daanaka ca marché ba la bokk ndaxte foofu mooy arrêt bi nga xamante si ne oto yi jóge ay janatool yooyu foofu la ñuy yem ñu ñëwee foofu la ñuy yem daanaka jaaykat yooyu yëpp ñoom dañuy jàpp ne ñu ngi ci marché Ocass kon da ngay wax ne rek ndox mi diggante marché Ocass ak jumaa ji la nekkee ci wetu kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ji miiru Serigne Abdoul Ahad Mbacké bi nag moo nekk nii ndox mi moo nekk nii ngeen gis ko nii mu fees ci dell jumaay Serigne Bamba ji moom itam moo nekk nii kon yàlla def ñu am solution ci ndox mi balaay màggal gi yegg si ngir mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoo ngi ñëw te war a def seen màggal ñu mën koo def ci ak bakkan